بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيعه في الأمة الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يصيب عنها إلا هالك مفتون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعليه وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi dellu si ak yéen ci seen tafsirul quraanul karim ci site bi di Weer-Wii TV leeral ànd koog si Sidna Umar ñu nekk ci wàllu xarala gi. nuyu auditeurs yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci tafsir bi di ñaan yàlla déggloo ñu ko mu dolli ci ñun ak taqwa bi jaahi mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ci suratu baqara tabarakallahu aya 27 foofa la ñuy doore tabarakallahu muy baada auzu billahi min ashaytani irrajim bismillahi rahmani rahim. kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaun. kon gis nga xitaab bii borom bi subhanahu wa taala yuqaatibu alladina kafaru, maanaam mu ngi waxante ak gaa ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi seen borom. yaqulu llahu taala muhtajan, mu di leen orienté di leen gindi pour wan leen ala wujudihi amug yàlla te mooy ak saxam moom yàlla, wa qudratihi ak kattanam. yàlla mooy ki nga xam ne wujuduhu dalilun qati'a, maanaam ak amam tegtal bu dogu la ndax xaadisu kullu muhdisin lisaani, comme ni ko borom Ibnu Asir waxe. kon yàlla di wane qudram wa annahu xaaliqul mutasarrif, yàlla moomu moo bind tabarakallahu te mooy soppi ci kattanam, mooy doxale lu ko neex fi ibaadihi ci jaamam. kon kayfa takfuruuna billahi, naka ngeen di weddee seen borom, ay fa yajhaduuna wujudahu, naka ngeen di yiiroo ci amuk borom bi subhanahu wa taala. yellul sax xanaa aw taabuduuna maahu gayruhu, wala boog ngeen di jaamu keneen wallis yàlla subhanahu wa taala. ajib, yàlla ne kuntum amwatan, yéen nekkoon ngeen ay médd, amwatan ñu dee, fa ahyaakum suma yumiitukum suma yuhyikum suma ilayhi turjaun. Ibnu Abbas ne na kuntum amwatan, nekkoon ngeen ay médd, fa ahyaakum mooy amwaatan ngeen nekkoon ay médd fi aslaabi abaikum, ci seen ndiggu way jur yu góor yi. doom mu ngi jëkke ci sulbu rajul yaxruju min bayni sulbi wa taraabi. bi ngeen nekkee ci aslaabu rijaal, ci ndiggu góor ñooñu, nekkoon ngeen amwaat parce que dara yënguwul foofa, mu nekk mayit. lam takunu shay'an, nekku leen dara, xatta xalaqakum, ba yàlla sàkk leen, summa yumiitukum, noonu la leen yàlla di reyaate, te mooy indi gi mu leen indi ci àdduna, nee na noonu la leen di reyaate fii ci àdduna. mawtatul xaq, muy deegu dëgg gi, muy deewu ñaareel gi. summa yuhyikum, dana leen dekkalaat, te mooy xiina yub'asukum, mooy jamono boo xamee ne bii yàlla dafay dekkal mbooleem lu nekk ci biir bàmmeel.
ay yawma bu'sira bis bi nga xam ne bu'sira yàlla dina dekkal maa fil qubuuri mbooleem lu nekkoon ci bàmmeel kon borom boobu naka ngeen koy weddee am na beneen riwaaya maanaam ibnu abbas wax ne kuntum turaban qabla an yaxluqukum maanaam nekkoon ngeen suuf te mooy kullukum min adam wa adam min turab suuf la woon suuf boobu nag yàlla maanaam jamono bi mu ko mooñagul kon kuntum am waatan booba da ngeen nekkoon médd nekku leen luy dund fa hadihi maytatu suma ahyaynaakum fa xalaqakum yàlla jële leen fa bi mu leen fa jëlee mooy namm gi mu namm nag maanaam doomu aadama nekk xalifaam ci kaw suuf te mooy la mu waxoon maam aadama alayhi salaatu wassalaam inni jaa'ilun fil ardi xalifa kon nga xam ne def la xalifaam ci kaw suuf moom yàlla mooy hadafu bind bi ndax wax na ko loolu mooy hadaf kon yàlla moom moo leen génnee foofu xalaqakum bi hadihi alxayaat summa yumiitukum moo leen di reyaat nag fa turjauna ilal qubuur ngeen dellu ci bàmmeel yi fa hadihi maytatu uxra loolu mooy beneen dee bi summa yub'asukum yawmal qiyaam borom bi dekkal leen taaj leen kenn ku ci nekk ñu lay audité kon gis nga borom bi subhanahu wa taala aaya boobu ñu ngi ci maanaam bég ci benn waxu shaa'ir fa yaa ajaban kayfa yu'sal ilaha am kayfa yajhaduhu alxaajib walillahi fi kullin tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid ndeysaan shaa'ir bi ne fa yaa ajaban maa yéemu kayfa yu'sal ilah naka la nit di doyadee ba mooy boromam kayfa yu'sihi naka la koy moye am wala boog ma ne kayfa yajhaduhu alxaajidu kii yiiru ci yàlla lan mooy war a dox diggante mu yiiru ba mënu la gis yàlla yéem na walillahi fi kullin te yàlla yaa ngi koy yëg fépp kulli tahrikatin bépp yëngatu wa taskinatin ak bépp dal abadan ba faw shahidun yaa ngi fay seede sa borom gis nga innal insana li rabbihi lakanud doomu aadama dafa ingrat rek ci kanamu boromam waaye bakkanam moo dox digganteem ak mu nangul borom bi ndax innahu li hubbil xayri la shadid bëgg gu mu bëgg ay richesse not gu ko bakkanam not loolu moo waral maanaam muy fàtte lu boromam muy génnee xelam ci existence u yàlla subhanahu wa taala waaye léppam mu ngi koy seede mu ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun loo gis nag ci li la wër yow doomu aadama ci bii ab yi ngay dund ci tabia bi ngay dund ci ufuq bii ngay dund lépp loo ca gis mu wër la loola ayatun tadullu ala annahu wahid mu ngi tegtale na borom bi subhanahu wa taala kenn kon nag jekkul sax jombu na ci doomu aadama muy weddi amul borom bi subhanahu wa taala huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa istawa ila alsamai fa sawahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim borom boobu xalaqa lakum arrahma bikum jamian yàlla moom moo leen sàkk yërmande ñeel leen maa fil ardi mbooleem lu nekk ci kaw suuf yërmande yàlla la ci ñun ndax lenn lu ci nekk suñu jëmm da ko soxla yàlla wàccel nu ko mu wër na li infaa'i ngir rek doom aadama war a mën a matal mu dégg mu jëfandiku mbooleem yooyu nga xam ne daf koy soxlawoo yépp yàlla bind gi mu bind li mu wër ci biir bi nuy dund loola yépp nekk ay teraanga ñeel borom bi subhanahu wa taala kon yàlla moomu moo leen bind fa sawaahunna sab'a samawaat yàlla melal
bindinu doomu aadama juróom-ñaari couche yi téeg yi nga xam ne moo ko tiim mu nekk protection ngir moom te mooy juróom-ñaari asamaan fa xalaqaha yàlla bind ko wa ahkamaha yàlla atte ko wa adqanaha yàlla xereñe ko ba loola la fay bàyyi ko du lor doomu aadama waaye mu wëlbatiku nekk li nga xam ne ay manfaat la yuy bàyyi ko ci asamaan nga xam ne yàlla waxuma la ndox mi wàcc jóge kaw asamaan muy taw bi nga xam ne mooy ñoral gàncax gi waaye maanaam biddéew ya sax ja'alnaha rujuman bi shayatinul jinni yi nga xam ne ñu ngi bëgg féete doomu aadama kaw ngir lor ko sax yàlla doxale suñu diggante ak asamaan bi maanaam ay biddéew yoo xam ne seytaane yooyu di naaw tiim nu bëgg nu sàkkal pexe ñu leen di sànni ay jum kon loolu yëpp yàlla defal nu ko ci asamaan wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla moom mooy ki nga xam ne laa tuxfa alayhi xaifa fi l ardi wala fi sama asamaan yooyu la ñuy ruqe seen tegloo booba amu ca dara lu ump yàlla niki noonu suufit dara ump ko ci kon fa fi hada ci lii dalla ala annahu taala ibtadaa bi xalqi l ardi awalan suma xalaqa samawati sab ci tëralinu aaya bi fuqaha yi nee nañ boo xoolee tafsir bi maanaam loolu day tegtale ne yàlla kat mu ngi tàmbalee sàkk suuf moo jiitu gannaaw ba la sàkk asamaan wa hada sha'nul bina loolu mooy mbiru sos googu yàlla sos an yabtada bi imarati asafilihi mooy mu commencé ci suuf jëm kaw summa aali baada zalika gannaaw ba mu jëm liggéeyte kaw kon loolu lay teg id qaala rabbuka lil malaika inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddis lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun ndeysaan xalqu alkarim min maxluqatillahi taala bind gi yàlla bind doomu aadama ba noppi bind gi nekk teraanga ñeel ko waaye bind gi nekk teraanga ñeel mbooleem mbindeef lu yàlla bind rek doomu aadama teraanga la ci moom moo tax borom bi namm amal bi mu nammee amal rek dane inni jaa'ilun fil ardi xalifa damay def koo xam ne mooy doon sama puutlaay sama représentant ci kaw suuf te mooy jubluwaay bi mooy bu ñu ko gisee rek daj yàlla subhaanahu wa taala moo tax mbooleem li yàlla bind ci mbindeef yi ajaayib kéemtaan yi yàlla denc ci doomu aadama ak li mu daje ci moom nga xam ne mbooleem lu nekk ci àdduna rek yàlla wut na ci aw dogit maanaam boole ko def ko ci nit boole ko ñu benn jëmm yàlla bi mu waxee loolu fekk yàlla am na njaboot gu laat bu ñu tuddee al malaika ñooñu nga xam ne ñoo wax yàlla waaw ndax da ngay sos ci kaw suuf koo xam ne moom bu ñëwee dana la mooy yusidu da yàq ci kaw suuf aha kay dëgg la wa yasfiku dima dina toll ci tooñ ak def lu bon bay tuur deretu morom loolu malaaka yi xam nañ ko lu jiitu doomu aadama di wàcc ci kaw suuf te ñoom ñooy njaboot gi jëkk ci njabootu yàlla ñoom la yàlla bind min nuurin ci leer nga xam ne ñoom soxlaaluñu yàlla dara la yaakuluna wala yashrabuun du ñu lekk du ñu naan wala yanaamuun hum ibadun mukramuun te nag la yaasuuna allaha ma amarum wa yafaluuna ma yumaruun ñoom ñu nga sa seeni tasbihaat ñii ñu nga sujjóot duñ ca jóg ñu ngay wax subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ruux mooy seen tasbihaat yi ñoom malaikatullahi te loola duñ ca jóg ñu nga di def taxdiis di sellal seen borom looloo tax ñu wax ko ne atajal fiiha
man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika ñu ngi tudd sa tur yu sell yooyu di la bàkk te mooy subuuxun qudduusun rabbul malaikati wa ruuxu duñ ca jóg wa nuqaddis laka ñu ngay sellal nag seen tashbihaat ya ndax yazkuruuna allaha xaalisatan li ibadatillah wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu riñaanee romb na ay kuréelu malayka nee mu nga romb benn kuréel boo xam ne ñu nga taxaw di jàng alquran rek ne duñu sëgg mukk mu wax Jibril ne ko waaw lan mooy mbiru gaa yi mu ne ko ñii day lii mooy seen jaamu yàlla moo tax yàlla jox leen cër bi ñu la jox ñoom duñu ko wàcc mukk ñu nga ca di ko def ba ba yàlla wal buft mu romb ñu ko mu ne ko ñii ñu ngi ci lii duñu ko wàcc ba ba yàlla wal buft romb ñu sujjóot romb ñuy taaya romb mbooleem maanaam amali salaat yëpp jëfi julli yëpp position bu nekk rek malaakaan ko def di ca sàbbal du ca jóg ca la amee cër bi mu am ba ëllëg bi yàlla wal buft mbokk yi xoolal teraanga bu réy boobu amalul malaykatu kulluhum génn julli yàlla boole yooyu yëpp boole rukoo ak sujud ak tashbih ak taaya ak qiraatul quran yëpp yàlla boole ko ci benn ci jaamu yàlla yi muy julli kon fa tabarakallahu gis nga loolu yàlla nga ko defal doomu aadama rek ngir teraanga li tax nag xalifa fil ard mooy yuxlifu qawman baaduhum baada yàlla moom lu jiitu maam adam alayhi salaatu wasalaam bii nga xam ne maanaam mooy abul bashar am na xeet yu fi daan jiitu yoo xamee ne yii dañu daan def ay musiba ci kaw suuf yàlla ak leneen léegi nag taxlifu qawmin baaduhum bi baadin moo tax mu ne kalimatu xalifa danañu def kutlaay koo xam ne moo leen di wuutu aywa li waral yàlla ne leen inni aalamu ma la taalamun min al maslahati wa rajiha fi xalqi hada sinfu ala allati zakara tamuha ma la taalamuuna wa antum inni sa ajcalu fihim al anbiyaai wa rusul wa yujadu fihim alsiddiquuna wal awliyaai wa shuhada wal muqarrabuuna wal ulamaa wal xaashiuun yàlla ne li tax mu wax malaaka yi ne xam naa lu ngeen xamul kuréel yii yëpp yàlla dana ko génne ci wowu xeet muy xeetu doomu aadama yàlla nee na ci lay génne anbiyaa yi yonent yi ci lay génne rusul yi ci lay génne siddiquuna yi way dëgguñi awliyaa yi ci la ñuy génne shuhadaa yi mooy martir yi ñu joxe seen bakkan ci islam ulamaa yi ci la ñuy génne xaashiuuna yi ci la ñuy génne borom bi subhanahu wa taala wax malayka yi ne li tax ma ne leen xam naa lu ngeen xamul mooy asnaaf yëpp dinañu jóge ci xeet woowu muy xeetu doomu aadama bi nga xam ne ñoom laa bëgg ñu wuutu xeet yi fi nekkoon ñoom ñu taxaw ngir lii yëpp ci ñoom laa koy génne loolu mooy alxulafaa wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika fa qaala anbi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin ñi nga xam ne nag yàlla sàkk na maam Adama alayhi salaatu wasalaam léegi bi yadihi ci loxoom moom yàlla loxoom yu tedd ya wa nafaqa fihi min ruux mu ëf ca moom ruux araada an yubayyina lil malaikati fadla aadam yàlla bëgg leen a wan nag xeet wii ma war a wuutal gën gi mu leen gën wa allama aadama al asmaa kullaha yàlla déy malaayika maanaam aadama lu mu déyul malaayika yi te mooy al asmaa wal musammayaat hiya al asmaa allati yataarafu biha annaas mooy nit yi jëf yi nit ñi di xam insaan wa daaba wa sahl wa bahr àll yeeg géej yeeg montagne yeeg géléem yeeg mbaam yeeg asiya yooyu yëpp nga xam ne dañuy dundandoo ak sinf bi di doomu aadama yàlla laaj malayka yi ndax xam ngeen ko ñu ne ko day subhanak ñoom ca seen sell
yow yàlla tudd nañ sa sellte noonu daal laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim ndeysaan malaaka yi seen maandute ñu delloo yàlla boobu laaj delloo ko maanaam boobu kaddu gu am teggin ñun yàlla xamuñu lu dul loolu xamal ak yàlla nag ne Adam wax leen asmaa yi loolu mooy al asmaa wal musammayaat ñu tudd leen ko yàlla ne lii moo tax ma ne leen xam naa du ngeen xamut looloo tax ma bëgg ko def mu nekk sama tuut lay ci kaw suuf bu ko defee tabaarakallaahu ñu ngi yemani foofu ñaan yàlla def dégg ak topp tabaarakallaahu laa ya'lamu ta'wiiluhu illa Allah yàlla moom yàlla defal ci li fatku ñaan yàlla tabaarakallaahu sit bi yàlla yaatul ba mbokk yëpp di ko dégg ñu ngi ci invité nag mbooleem soppe mbooleem xarit mbooleem am di jàmm mbooleem koo xam ne tabaarakallaahu xam-xam ñor na la rawatina ci téere yàlla bi ñu bokk ci rek tabaarakallaahu dimbalante laayante biir ñu ñaan yàlla Seydina Omar bi nga xam ne moo nekk ci xarala gi tabaarakallaahu te mbir mi nekk ci loxoom yal na yàlla yokk ko ba adduna yëpp di ko jariñoo bi jaahi mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waffaqana allahu ala taatihi billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah